بسم الله الرحمن الرحيم بقنا كي ملوكان ييوانا دبو ب جلت مي ورا دبو كي شريعة الإسلام بي أين بير يبري بقنا كي يعني دنيا دجلو جلت مي دنيا ورا دجلو كي جامو بن بروم ممدون بانكو بقال اكدار ولا لن ñaare du way du ñoo wara dajelo ci top ben yonent dong mo yonent yalla bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñet du ñoo wara dajelo tamit ci jëfé ben sharia moy santane ak téré ak gëm gëm yonent bi jangale sallallahu alayhi wa sallam waye tamit du ñoo wara dajelo tamit ci suñu qibla nek ben ñepp ñu jublu makk waye tamit ñu dajalo tamit ci am ben njit ben president koku jité ñu waye tamit yor suñu ay mbir ngir yewenil ko bokk tamit ci li ñu war dajalo moy di ñuy dajalo ci gox bu nek juromi yoon ngir joxe waxtu jurom di waxtu julli yi di jurom jur ñi dañu war dajalo tamit ci lolu waye ba legi julit ñi dañu wara dajalo ci dëkk bu nekk ci tundu bu nekk ngir lan ngir taxawal li di julli aljuma duñ koy wara dajalo waye tamit duñu wara dajalo tamit ci tabaski ak kurité bu nekk ngir dal di koy ngir dal di jëmmal woné dëkk bop jullit ñi ba jul ba jigeen ñi sax duñu wara genn ci xew xew yoyu ak xalé yi waye nak ci dul muy am li di jaxaso digënté goor ñi ak jigéen ñi